Hizbut Tarqiyyah te Serigne Atou Diagne jiite woon ko nekkoon responsable moral bi moom Serigne Atou Diagne ci yoon woowu rek la mës a nekk te du moom dong ndax boo demee fecca Tiwaawoon yaa ngi fay fekk Moustarchidine wal Moustarchidaat di benn politique boo xam ne base bi mooy engagement citoyen yi ak éducation religieuse bi nga xam ne mooy sookul bi boo ko amee dara dootu la këf. Serigne Atou Diagne bu weesoo loolu mooy kan ak lan la réalisé ak kuréel gii di daara Hizbut Tarqiyyah. ginnaaw bi Serigne Atou feeñee jamono ci atum 1952 ci dëkk bii di Ngaye Mékhé laata muy dugg école moom Serigne Atou Diagne jàng na alxuraan gannaaw loolu bi suñ borom dafay mu am baccalauréat am bi mu ci noppee ci la dem université Cheikh Anta Diop bu Dakar ngir wéyal am njàngam foofee nag ci université bu Cheikh Anta Diop bu Dakar mën nañ ne fa la lépp tàmbalee. ci yooyu jamono Serigne Atou Diagne ak benn moroomam ci lañ amee idée ne nañ créer benn mouvement boo xam ne dafay dajale taalibe murid yi nga xam ne ñoo nekk université. ci lañ dem daal di gis Serigne Abdou Lahad Mbacké ci yooyu jamono moom Serigne Abdou Lahad Mbacké moo nekkoon xalifa général des mourides moom Serigne Abdou Lahad Mbacké mu ñaanal leen daal di leen nangul